asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baalu xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñaan yooyu ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi dafa mel ne bis ni démb ñu ngi doon wax ci lu jëm ci turu yàlla ak lenn ci ay gént yoo xam ne lu mata takk la ñu digoon leen nag tey jii ne dinañ fas yéene mottali ko incha allah kon ba tey ñu wax ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént sa yaram wépp tàmbuli jib loolu ñaare ak leer lay doon maanaam leer gu lay dugg leer ak tur yàlla gu lay dugg ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént ay gone wër la yooyu xodaam la xodaam mooy jinne yi nga xam ne ñooy liggéeyal tur wi bo buñ la joxe tur yàlla nga gént ko rek xamal ne ay xudaami tur wi nga gént gis noonu ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént lu ñëw kukk génn ci yow génn ci saw yaram di dem loolu ba tey gàllankoor bu nekkoon ci yow la lu mel ne rab nag da koy def am na ci tur yàlla yoo xam ne soo ko jëfandikoo rek lu mel ni ayatu kursi wala jalaal xeeti rab yi dañ leen a ragal lool boo ko jëfandikoo rek am diir da ngay gis ñu daw ndax da leen di lakk yu mel noonu na ci gént mën na lay dikke noonu moo tax ñaare bu fekkee rab bu dëgër bopp moom ñu jox la aw tur nga koy sikkar da ci am solo ba tey ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént ku lay tëkku ba tey loolu rab da koy def sa àndandoo boo xam ne say àndandoo yoo xam ne tur wi da leen di yëngal mooy war ñu lay tëkk noonu ci gént bëgg nga teg fi suuf tur wi loolu nag lu mel ne ñu jox la gàllaaj yoo xam ne da leen di yëngal wala ngay sikkar tur ak yu mel noonu da koy def ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént fetal ñu jox la fetal koo xam ne amuti bal loolu ñaari tur bu manqué na koy def loolu buñ la joxee aw tur nga gént ko xamal ne tur woowu des na am na lu ca manqué bu ko liggéey wala boog bu ko wayal ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént caabi ba tey bu yàqu loolu ba tey ñaari tur bu manqué na koy def nañ ci bàyyi saxal bu baax ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént gàncax gu naat loolu naataange la tur wala indi naataange la incha allah ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént am gàtt ñu wan la ko wala ñu tënk ko yooyu yëpp day tegtale sarax ba tey ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént ñuy lewatal gàtt benn yaa koy lewatal wala daal gis nga ku ko tër di ko lewatal yooyu yëpp sarax la buñ lay tegtal boo xam ne dangaa war a tuur deret bari na ci tur yàlla yoo xam ne nag dafa bëgg sarax lu mel na ni lépp tur yàlla boo xam ne day laal ci jalal rek tur woowu day laaj sarax ak lu mel ni ayatul kursi yu ñaari moom it boo koy sikkar lu bare bari da ngay gént lu mel ni ndawal wala deret ak xeet yu dama noonu danga ci bàyyi sa xel da nga xam tur yàlla bi ngay liggéey ku ñu jox aw tur nga gént gis ay ndabi laax loolu yi ba tey ay sarax la ba tey loolu sarax la yooyu nag lu mel ni di kuy liggéey alam nashrah wala kuy liggéey latif ak yu mel noonu yi nga xam ne jamaal la tur yi nga xam ne jamaal la moom yi ci bare bare yu mel noonu des na la ko wan wala boog ñu lay xamal ne sarawaan saraxam laax la bu dee nag lu mel ne rabak yu demee noonu moom li ci gën a bari bu fekkee ne lay wan saraxu laax lu mel ne ay tuur ak yooyu moom da gis nga koy ñu rangale ko ci lu mel ni guy wala ci lu mel ni daqaar wala ci lu mel ne ay samp yoo nga xam ne sarax boobu nag kon na raba ko laaj ku ñu jox aw tur nga gént di for weccet turu wërsëg la tey suru asir la ñoom ñaari kuy liggéey tur yàlla boo ko gisee rek xamal ne bokk na ci màndargam lay jaay baam bokk nañ ci wërsëg wu ñëw bokk na ci li jafe woon dina jàppande ba tey ku ñu jox aw tur ñu doxel ginnaaw jox la guro wala ñu wan la ko tegal la ko loolu sarax la ku ñu jox aw tur nga gént jaan ju ëpp jaan loolu ñaare bu ne turu latif nag loolu rawaanu latif la am na ñu koy gis sax jaanan ku ñu jox aw tur nga gént gaynde guy fàddaate
wala gaynde gu ànd ak yow loolu ñaari bu dee tur jalaal tur yi nga xam ne dafa laal ci jalaal da koy def. ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént di jaxasoo maanaam am rapport sexuel loolu am na tur yoo xam ne noonu lay dikkee am na ci mel na xeetu lu mel ne latif am na ci ay barab yoo xam ne xañ na du jataay bi du ko may ñu yaatal ko waaye rawaan bi da koy def ñaare boo ko defee rek boo xëyee da ngay gis wërsëgu yaatoo yaatu waaye nag jaxasoo boobu ngeen jaxasoo doo ci génn man yu maanaam boo yeewoo du laaj ngay sangoo gi deme noonu. ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént ñu ne la saw fan day jeex loolu tur wu diis la na nga ca tey ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént yore jaasi di fàdd nit ñi ba tey loolu turu taxsin la turu kaaraange la. ku ñu jox aw tur ngay sikkar gént am ku lay déey loolu rawaan a koy def. ku ñu jox aw tur nga sikkar ko gént ñu tegal la ay firwi loolu sarax la. ku ñu jox aw tur nga gént ngay sikkar gént dugg ci oto bu paan yooyu yëpp mandarga la yu tegtale turu manqué yooyu nang ci bàyyi saxal bu baax te ki lay jox tur yàlla na xam lim lay jox yow it na nga xam ki la koy jox. kon mbokk yi foofu la ñuy yamani ba beneen jotaay incha allah la fàttali ngay may di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li ko